أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. mbokki akademiyatu tasawuf ñu ngi leen nuyu baax leen siyaar di ñëwaat ak yéen ci seen dars Alfiya ibnu Malik ba léegi ñu ngi ci al ismul mawsul. tey ñu waroon a ñëw ci surut istimaali za mawsula. ku ne xam na ne ñëwoon nañ ci mawsul yi nga xam ne mustarak la ak yi nga xam ne xaas la, waaye dañuy continuer rek ci mawsul yi ba léegi di jëfandikoo kalimatu za al mawsula ak itam sart yi nga xam ne moom lañ ko jëfandikoo mu nekk mawsul. moo tax Ibnu Malik wax ne wa za kalimatu za mislu ma mi ngi mel ni kii maa xam nga jàngoon nga ne ci mawsul yi la bokk. ma ci mawsul yi nga xam ne mawsul mustarak la ci la maa bokk, waaye mislu ma nga xam ne daanaka li ëpp luñ ko jëfandikoo lu amul xel la, waaye boo demee léeg-léeg nag dañ ko jëfandikoo moom za ci lu am xel, waaye loolu li ëpp ci waaye nga koy fekk. waaye nag baxda ma ci ginnaaw ma wala boog baxda ma istifham yi ci ginnaaw maa goo xam ne istifham la, aw man wala ci ginnaaw man goo xam ne istifham la. xam nga man waxoon naa la ne la am na man goo xam ne sart la, am na man goo xam ne istifham la, waaye za gii di mawsul nag pour mu nekk mawsul ab sart la ci ma istifham jiitu ko wala man istifham jiitu ko. ba pare nag isaalam tulxan ndéem wacceefu ko fil kalaami ci wax ñaari sart la am, mooy za pour mu nekk mawsul ma istifham da ko jiitu wala man istifham da ko jiitu muy benn. ñaareel bi mooy te kenn wëcc ko ci wax. te kenn wëcc ko ci wax mooy maanaam nattaliwuñ ne maa gi ak za gi benn baat la, wala ñu ne man gi ak za gi benn baat la. nga xam ne buñ nee daal maa gi baatu boppam la, za gi baatu boppam la, su boobaa dañ jàpp ne za gi kon mawsul la. wala ñu ne man gi baatu boppam la, za gi baatu boppam la, su boobaa za gi la nekk mawsul. waaye ñu boole ne ma za gépp benn baat la, wala man za gépp benn baat la, su boobaa moom da ngay jàpp ne nekkul mawsul waaye istifham lay nekk. loolu dana ñëw ci leeral gi. kon damaa waxoon ne dañu jëfandikoo za lil aaqil wa li xayril aaqil, te li xayril aaqil yëpp da nga ko fekk ci way comme li borom waykat bi wax ne wa xasidatin tati l muluka garibatan wala garibatin la war a doon sax qad qultuha li yuqaala man za qaalaha. nga xam li mu bëgg a wax rek mooy manil la si qaalaha, waaye foofu za la jëfandikoo. za googu nag maanaam la si la am, te la si boo xoolee lil aqil la foofu. kon manil la si qaalaha kon lil aqil la jublu. waaye ñëw na ci alquran yàlla wax ne maada anzala rabbukum, maada anzala rabbukum. maada mooy lan mooy li nga xam ne anzala wàcce na ko rabbukum seen borom. mooy mad la si anzalahu rabbukum mooy lan mooy li nga xam ne kooku foofu kon li xayril aqil la. wa tustaamalu bi lafsin waahid dañ ko jëfandikoo itam ci benn baat, comme lu mel ni nga wax ne man za indaka. man za indaka nag bu fekkee dañ koo jëfandikoo mu nekk benn baat, wala nga ne maza indaka. xam nga boo ne maza inda man za indaka bu fekkee da nga ciy jublu kan moo nekk ci yow, kan moo nekk ci yow, wala maza indaka lan moo nekk ci yow, su boobaa dañuy jàpp ne man za gépp da nga koo boole mu nekk benn baat. su boobaa nag jàppal ne du mawsul. boo nee nag man za indaka teqale ko, mooy kan mooy ki nga xam ne mi ngi ci yow, mooy manil la si indaka. waaye boo nee man za gépp dama ko boole muy benn baat, kooku da nga jàpp ne da nga ko jëfandikoo muy benn baat. wala ma za gépp da nga ko jëfandikoo muy benn baat, mooy ma za indaka mooy lu nekk ci yow rek lay firi, man za indaka ku nekk ci yow rek lay firi. waaye nag bu fekkee da nga ne maa gi ak man gi baatu boppam la, za gi di baatu boppam, boo nee man jublu ci kan, kon beneen baat da war a ñor mooy kan mooy ki nga xam ne mi ngi ci yow. za googu nekk ism mawsul mooy manil la si. boo ne woon manil la si indaka firiwul ku nekk ci yow de, la muy firi mooy kan mooy ki nga xam ne mi ngi ci yow, parce que alla si ki nga xam ne lay firi.
boo dee maa za indaka jublu ne maa gi baatu boppam la za gi baatu boppam la firiwut lu nekk ci yow de waaye li muy firi mooy lan mooy li nga xam ne moo nekk ci yow masalan boo ne woon man la si indaka li muy firi mooy lan mooy li nga xam ne mi ngi ci yow waaye firiwut lu nekk ci yow kon loolu teqale gi da ci am solo bu ko defee nag kon sart bi leer na pour ñu jëfandikoo ko mu nekk mawsuula ñaar foofu dana am ñetti sart bi ci njëkk mooy fee ñaari sart la Ibnu Malik waxoon waaye bu dee ci saraa bi doon nañ ci beneen sart te loolu xëy na li koy gis dadul bëri moo tax mooy na ko maa jiitu wala man al istifhaamiya tey loolu sart la ci ñaareelu sart bi doonte gisoo ko woon bu mu nekk isaara xam nga za dañ koy jëfandikoo ismu isaara waaye bu mu tegte bu dee za isaara la moom su boobaa du mu nekk mawsuul waaye itam waan laa tusbiq haa tanbih bi haa tanbih bu ñu ci jiital haa tanbih bu fekkee haa tanbih da ko jiitu su boobaa kasaalika du nekk itam gaa goo xam ne mawsuul la parce que ku ne xam ne haa tanbih moom ci ismu isaara lay dugg du dugg ci ismu mawsuul masalan boo ne ma man sa zahid kooku za googu lay jàpp ne ismu isaara la wala nga ne man hada zahid su boobaa itam lañuy jàpp ne az zahid za googu itam ismu isaara la lu tax mu nekk ismu isaara foofu dana xaw a compliqué tuuti mooy boo ne woon man sa zahid xam nga man gi mawsuul la za googu nag jàppal ne ismu isaara la parce que lu tax mu nekk ismu isaara foofu mënta nekk ismu mawsuul ndax bu fekkee da ngaa bëgg ne ismu mawsuul la bëgg a wax ne azahib mooy sillati te azahib wala fii sax daanaka allasi sahaba zahibu allasi sahaba lay firi kon day mel ne kon ñaari mawsuul lañ faa dajee te su boobaa itam kasaalika boo ne azahib ne za googu mooy mawsuul azahibu mooy sillatul mawsuul su boobaa it foofa da nga fa am problème ndax boo demee ba jàng sifatu sariha nga xam ne ismu faa'il wala ismu maf'ul wala sifatul musabba al mawsuliya dana ci dugg su boobaa dañ naan la kon al gii nga xam ne mi ngi ci azahib loo koy firee boo defee zaagowu mawsul moo tax ismu isaar la ñëw na ci alquran yàlla wax ne man zal la si yuqridu llaha qardan hasanan man za googu jàppal ne za googu ismu isaar la allasi nekk mawsul nga xam ne foofu boo ne woon za ismu mawsul la bëgg a defaat allasi ismu mawsul ñaari ismu mawsul yooyu daje kon loolu it sotti kon foofu moom mooy jafe-jafe bi kon foofu fa hiya fi lmisaalayni ismu isaara wa laysat mawsula kon foofu jàppal ne man sa zahid daa googu ismu isaara la man haasa zahid haasa googu ismu isaara la waaye du mawsul loolu kon na leer kon loolu ab sart la ci ñetteelu sart ba mooy buñ ko wàcc ci ay wax moom laa doon junj léegi maanaam buñ jàpp ne maa gi ak zaa gi benn baat la wala man gi ak zaa gi benn baat la su boobaa bu ko doonee su boobaa duñ ko jàpp mawsul kon ñu continué ci sara bi daaneel audio waaw kon ñu ñëw ci naka lañ koy aarabe ci ndax mawsul la wala ndax dañuy jàpp ne maaga gi wala man saa gépp murakkab la biñ njëkk mooy buñ jàppee ne mawsul la masalan nga ne maa saa faalta ne maa gi benn baat la daa gi mooy ism mawsul faalta mooy fi'al bi kon da nga naan maa ismu istifham mabni ala sukun fii maal rafin mubtada muy baatu boppam daa ismu mawsul mabni ala sukun fii maal xabar muy baatu boppam nga ne jumlatu faalta nag mooy sillatul mawsul laa maal laa min i'raab ñu ne waaw ana ayit ba ñu ne ayit ba moom mahsuuf la lu tax li muy firi mooy maaza faalta mooy lan mooy li nga xam ne def nga ko googu nag mooy li nga dagg mooy xaagi fi ne li nga tudd nii mooy lan mooy li nga xam ne def nga dagg koga te loolu dagan na ndax boo demee ci Ibnu Malik dañ naan la wala asfu hindahum kasirun munjali fi aydin muttasilin in intasab bi wasfin bi fi'lin aw bi wasfin kaman naddu yahab ca buntu boobu boo koy jàng dana gën a leer
nga xam ne narjuuhu la woon ñu dagg haa googu loola buñ nee ba jàng aayit ak fi ñu koy dagge su boobaa loola dana ci gën a leer waaye foofu misaal la woon pour mu leer wala tey bu fekkee da nga ne man saa saaxabta maanaam jublu ko teqale man gi mawsul la istifham la zaa gi ism mawsul la saaxabta nekk fi'lam su boobaa man gi day nekk mubtada zaa gi nekk xabaram saaxabta nekk lan nekk fi'lu su boobaa def nag jumlatu saaxabta mooy silatul mawsul laa mahalla min i'raab haa googu da nga ko dagg mooy ayib bi mooy man saa saaxabta boo ko jubloo boole nag ne maa saa faalta gépp benn baat la li muy firi mooy loo def looy def rek lay firi bu fekkee benn baat la bu fekkee du benn baat mooy lan mooy li nga xam ne def nga ko man saa saaxabta bu fekkee daa firi man ak saa gépp di benn baat koy àndal lay firi kan ngay àndal bu fekkee nag du benn baat mooy kan mooy ki nga xam ne saaxabtahu ànd nga ak moom nga xam ne fon loolu maanaam day wute nga ne waaw loolu moom dina jafe xàmmee di mu ne la tey boo ca badaloon lay leer boo ca badaloon ne maasa faalta maa gi benn baat la zaa gi benn baat la mooy maa gi mubtada la zaa gi nekk xabaram ndax ism mawsul la daan ne a xayrun ñu ne kon a xayrun dafa topp xabar moo tax mu rafaa nga ne a xayran ñu ne kon maasa gépp dafa nekk mafuul bihi faalta nekk fi'l wa faa'il kon loolu moo tax nga ne a xayran mu topp mafuul bihi daal di nasab nga xam ne foofu boo badaloon rek da nga xam ndax maasa faalta ndax maasa gi dañ ko teqale wala maasa gi dañ ko boole boo ne maasa gépp benn baat la a xayrun ngay wax parce que day topp xabar boo ne a xayran kon boo ne maasa gi maanaam boo ne a xayrun mooy da nga ko teqale mooy maa gi mubtada la zaa gi nekk xabaram boo ne dama koo boole boo wax a xayran kon dañuy xam ne maasa gépp benn baat la te maf'uul bihi la moo tax mu topp a xayran loolu xanaa bu dee ci fi'al la waaye bu dee ci lu nekkul fi'al la nga ne masalan maasa indaka waaw ba tey boo ne maasa indaka maasa googu gépp day nekk mubtada indaka nekk jaar sarf makan nekk sifhu jumla nekk xabaram su ko defee nag boo nee a xayrun ñu ne kon daa topp xabar bi parce que lu tax foofu jumla ismiya la moo tax jumla ismiya la léegi boo nee a xayrun daa topp xabar bi su boobaa foofu dañuy jàpp ne lim nekk jumla ismiya la moo tax loolu moo ko waral te jumla ismiya su boobaa daf koy topp kon fi muy gën a leere mooy bu fekkee maada gépp dafa topp fi'al te mooy maf'ul bihi su ko defee boo ne a xayran mu leer loolu foofu mooy gën a leer insha allah bu ko defee foofu boo ne maasa indaka maasa ismu istifham mabni ala sukun fi mahal mubtada wa sifhu jumla indaka fi mahal rafin xabar kasalika man za indaka ka i'rab maasa indaka nga xam ne ñoom ñaar ñoo yem lu leen i'rab bi maanaam daal li ci gën a gàtt mooy maasa indaka wala maasa faalta wala man za saaxabta jàppal ne man gi ak zaa gi boo leen boolee benn baat la ñuy doon nekk istifham boo leen peqalee man gi istifham la zaa gi nekk mawsul jumla jajee topp nag mooy silatul mawsul la nga cay toftal ca ginnaawam bu dee da nga caa badal boo ko rafaa lay topp xabar ba bu fekkee da nga ko nasab te maasa gépp nekkoon maf'ul bihi day topp maf'ul bihi ma ala kulli xaal loolu moo gën a leer léegi nag mu dem ci damir bi nga xam ne mooy dellu ci mawsul mi waaye loolu la ci boole waale lan mooy jumlatu silla wa istimaaluha ala damir aaya jumla bi nga xam ne silla la doon dañ ñëw ci aqsaamu silla loolu ca dars bee ñu insha allah waaye kon bayit bi daf ko ci boole waale moo tax mu ne wa kulluha képp ci mawsul yi yalzamu dafay taqoog sillatun silla baxdahu ci ginnaawam mustamillatun muy aji làmboo ala damirin ci ab damir laa'iqin buy aji dëppoo moom mawsul yoo boo gis
day dëppoog ab damir boo xam ne dafay làmboo mawsul moo gis ginnaawam day am silla ndax waxoon naa ne mawsul la nga xamante ni bii moo koy maarifaal mooy silla soosu nag dafay làmboog damir boo xam ne day dellu ca ayit ba damir bi dellu ca ayit ba day dëppoog moom donte am na tuuti ay wax ci lu jëm ci mawsul mustarak ak mawsul xaas waaye da foofu danañ ci jaar rek pour leeral ko ndax foofu moom am na ak wuute ci damir boo xam ne day dëppoog mawsul ma te loolu la nga ko fekk ci alquran tey boobu doon taarifal silla looy wax na da nga naan silla daal mooy lan hiya jumla allati tuskaru baada ismi mawsul li tutimma maana waaye jumla lañ la wax nag maanaam gannaaw mawsul ma lay ñëw jumla lay doon danañ jàng nag ban façon jumla lay doon nga ne waaw luy aayit kon mooy damir bi nga xam ne day dellu ca mawsul ma waaye nag wa yutaabiquhu fi l ifraad wa tasniya wal jam'u wa tafkir wa ta'nis wa yaqahu fi jumlati sila waaye nag huwa imma zahir wa imma mustatir benn mu nekk zahir wala mu nekk damir mustatir zahir mooy loo xam ne dafa feeñ damir mustatir mooy loo xam ne dafa lëb misaal ayna alxaqiba allati istaraytaha ana saag bi nga xam ne jënd nga ko boo xoolee fii ayna alxaqiba ayna istifham la alxaqiba allati gis nga ism mawsul la allati ism mawsul la masalan ayna alxaqibatu allati istaraytaha masalan mi ngi mel da nga ne alxaqibatu ayna waaye alxaqibatu ayna te ñoo ko wax ndax istifham dafa am sadaara ci kalaam maanaam dafa war a jiitu nga xam ne foofu da nga naan ayna ismu istifham la mën naa nekk fi mahal rafin nekk xabar ndax dañ koy binaa moom istifham yëpp dañ leen binaa alxaqibatu nekk mubtada mu axar wala mu nekk xabaram yooyu moom noxaat yi daanaka wuute giñ ciy wuute bariwul ndax boo nee alxaqibatu foo teg ba naan mooy mubtada mi dañ naan la am na alif ak laam te al aslu fil mubtada an yakun maarif ay nag foo teg ba ne mooy xabar bi dañ naan la al aslu fil mubtada an yakun nakir waaye nag dafa bokk ci musawwi xaatam mubtada bu fekkee dafa nekk dafa nekk istifham loolu moom moo tax mën naa nekk mubtada ala kulli xaal bu ko defee li ñuy teel fii mooy allati ism mawsul la istaraytaha gis nga jumla ba jumlatu istarayta fi'l maadin mabni ala sukun li ittisaalihi bi taa'il mutaharrik wa taa damiir muttasil mabniyun ala al-fathi fi mahalli raf'in faa'il wa haa damiir muttasil mabni ala sukun fi mahalli nasbin maf'uul bihi haa googu nag mooy dellu ci mawsul mi te dëppoo naag mawsul mi parce que allati mu annas la haa googu it mu annas la dellu gis moo tax mu ne allati ism mawsul wa jumla istaraytaha hiya sila wal damiruha fi istaraytaha huwa al-aa'id li'annahu ya'uudu ila al-mawsul allati wa huwa mutaabiqun lahu kama tara comme ni nga ko gisee xam nga ne kon lu dëppoo moom la misaalul aaxar iqra maa yanfa'uka maa ism mawsul wa jumlatu yanfa'uka hiya sila wal aa'id huwa damiru mustaqdiru huwa yanfa'u fi'l mudaari' marfuu'un bi damma wal faa'il damiru mustaqdiru huwa ya'uudu ilaa maa te gis nga ne dëppoo na ak moom loolu moom xëy na bëriwul problème nga ne waaw ndax mawsul xarfi yi ñu doon jàng te ginnaaw ndax dana am aayid moo doon farq bayna mawsul ismi wal xarfi ndax mawsul xarfi yaxtaaj ila sila faqat wala yaxtaaj ila aayid dal boo ne woon uriidu an anjaxa an googu jàppal ne mawsul la ndax lu tax moo jokkale uriidu gi ak fi'al bi nga xam ne boo ne uriidu an damaa bëgg an duñ xam loo bëgg a wax waaye boo ne an jaxa rek ñu xam ne at mi nga bëgg a wax su boobaa kon am na mawsul waaye du am aayid ndax mawsul xarfi laa yaxtaaj ila aayid lu tax li anna damaa'ir laa ta'uudu ila al asmaa laa ta'uudu illa ila al asmaa faqat ndax damaa'ir yi moom du dellu ci lu dul asmaa yi kon du dellu ci arf yi kon loolu moo ko waral nga ne waaw dañ ne woon damir bi daa war a dëppoo moom de aayid bi ñu ne waaw waaye nag mawsul mustarak moom xad yaxtalifu lafsuhu an maanaahu léeg-léeg lafsu bi wuuteeg maanaa ni waaye da léegi mu dëppoo moom lu mel ne man ak maa mustarak lañ lafsuhu maa da ngay gis ne mufrad muzakkar lañ ndax man ak maa seen lafsu muzakkar la te mufrad la waaye nag seen maanaa xad yakunu muzakkaran kazaalika man na ko nekk wa xad yakunu mufradan muannasan aw yakunu musanna aw jamaan wa huna yakunu lafsu muxtalifan an il maanaa
lidalika yajuusu fi damir al aid wajhaani loolu moo tax damir bi nga xam ne mooy nekk ci mawsul mustarak ñaari anam la am bi njëkk mooy nga sàmmoonteeg lafsul ismu al mawsul nga sàmmoonteeg lafsu bi te bu boobaa nag su boobaa da nga jàpp ne kon yajibu an yakuna mufradan musakkaran faaw mu nekk mufrad musakkar lu tax nga ne ma damaa sàmmoonteeg jëm ni baat ismu mawsul bi nga xam ne mufrad musakkar la comme nga ne jaa man allamani taqul zalika lil mufrad wal mufrada wal musanna bi nawayhi wal jamhu bi nawayhi fa damirul aid fiha damirun mustatirun taqdiruhu lu tax da ngaa sàmmoonteeg man ngee tax loolu danay am léegi-léegi itam nga sàmmoonteeg maanal ism mawsul waaye nag fi hadihi al xaala yajibu an yakuna damir mutaabiqan lil ism mawsul ala hasabi maanaw su boobaa moom jàppal ne damir bi dafay dëppoog ism mawsul bi ci kem maanaam mi comme lu mel ni nga ne ajaba nii man xaama gis nga wa man xaamat lu tax damir bee tax day dëppoog mawsul mi wa man xaamaa gis nga day dëppoog moom damir bi alif isnayni wa man xaamata alif isnayni wa man xaamu waaw jamaa wa man xum na noonu ni so looloo tax ñaari anam yooyu rot na ci alquran wa qad warada alwajhaani fi qawlihi taala wa minhum man yastamiu ilayka foofu lu tax muraatan lil lafz waaye wa minhum ñëw na ci man yastamiuuna ilayka foofu nag muraatan lil maana kon daal amal ismul mawsul xaas nag fa yajibu an yutaabiqahu damir li anna lafdahu yutaabiqu maanaahu fi jami xaalaatihi bu dee ism mawsul bi nga xam ne nag xarf xaas la su boobaa moom dafa war a dëppoog damir bi ndax lafz bi dafay dëppoog maanaam mi ci mboolem xaalaat yi kon foofu maanaam farq bayna ism mawsul xaas wa ism mawsul al mustarak ci jëmmi silatul mawsul rawatina nag bu fekk ci aid bi nga xam ne moo ci jokk kon loolu mooy li nga xam ne mooy dars bi ñu waroon a joxe tey kon ñu ngi jéggalu ñëpp di leen sant leen siyaar di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala